Pape Djibril samedi fan nga jóge. Sousane laa jóge samedi Sousane à 5 kilomètres de Sandiara. lan nga fa fekk. amul ndox amul électricité. non bu fi wax ay affaire jafe-jafe. voilà bu ñu tuddee les jafe-jafe askan wi ngeen di bëgg a rey seen bopp. saa yi dama ne fii doo fi tudd jafe-jafe askan bi. foog ñu tudd jafe-jafe askan wi. mais tudd ko fi pour lan. parce que loolu moo leen fi indi. bu leen ko diglu yuuxu leen wax leen. bu leen ko diglu de wax leen. wax leen bu kenn diglu. waaw noppi leen ngir mu wax. El Malick fii kenn du fi noppi ñëppay wax na ñëpp wax. non c'est bon le chrono est arrêté. garaawul bàyyi leen ko mu wax. man kii fii ku fi wax du ma yëngatu damay déglu ku fi wax du ma wax. waaw waxal rek waxal. li ma bëggoon wax mooy tey boo jëlee la santé ñoo ngi ci seen 10e plan d'action ànd gësam. ànd gësam fan nga nekkoon démb. démb maa ngi woon hôpital Grand Yoff. lan nga fa doon def. am malade boo xamante ni dama fa demoon pour intervenir. yuuxu leen bu leen ko déglu yuuxu leen. mais monsieur le président on ne peut pas parler dans ces conditions. mais je ne peux pas parler dans ces conditions monsieur le président. bu leen noppee de wax leen na ñëpp wax. je ne peux pas parler dans ces conditions. garaawul bàyyi leen ko mu wax. léegi fan nga nekkoon démb. Guinée Conakry laa jógee maa ngi leen di nuyu. bu leen diglu wax leen na ñëpp wax. wax leen. garaawul waxal sa kàddu gu mujj te dem toog. barke borom Touba Sénégal ay sonn nañ.